Yeah. Dignité. Dignité. Sama dignité. Mbëggeel mu ngi fu ne jàmm feetal ngelaw lii. de kii xaaral ma jaar place bu dénk ko sama bagage yi mën a jaar. kii du sama jàmm bi baax. waaw waaw maa ngi si loo ne. waaw ñu ngi sant waay. yaa ngi si jàmm. waaw yaa ngi jàmm baax. naka bagage yi. te ñu la gisee. ah gëj a gisee moom. naka yoon de. koor geeg yooyu. gis nga premier jour koor gi gis nga ni mu mel. waaw premier jour koor gi moom tàng na moom. waaye ñun fu ñu jëm. ah tàng na ak rek seen genre yéen borom kii yi moom xam nga rek yaa ma gën a xam. non koor gi bàyyi kenn voilà sama lii laa bëgg nga dencal ma ko. maa ngi fu may dem fii rek maa ngi fi jaar léegi jël si ko dégg nga. non non soriwul. mbaa mbuus bi wóor na. wóor gis nga loolu mos a dugal sama téléphone. waaw d'accord Maguette. artiste Bamba dikk naa yow dangay waaye ba ñëw doo woote. mais am cartable aw ma cartable. mais cartable laa amul. nga jël sa numéro téléphone yaay sama si yaay dégg naa moom bëgg dem rek. sama yaay amul cartable sama papa amul cartable kenn amul fa cartable man kese maa jékki-jékki rek ñëw fekk sa kër nijaay fee ne koor gi ñëw fa moo tax ma ñëw fi ne xaaral ma dem sama kër nijaay wooree fa. am na client bu yàqale fenn. nijaay bu ko yàqale nag bu ko yàqale bu ko yàqale soo ko yàqee kon nijaay mbaa ko du koñ. maa di ngay woor sax yow. waaw man damay woor de. laay man fee dëgg ba man kese ba woor. nijaay lan la waaye noo fee nga def loo wax. ak Ngom damaa xam ni yow ak sa say rëbax ci place bii. nijaay yow te fii dama fay ñëw nag programme yi fan yii arrêté ma ñëw fii vraiment. waaw toog fi nag di kii te yow ah Ngom mbaa doo ma indil ay boo dooxi doona. non nijaay dama la andi dara yow la xoola yow nijaay way nga xam jaay mi ngay bàyyi nga dem kër ga. Mbaye Jaay bi dafa dem nga baal man bii ma jaay yow way nga xam nga dem way. yow jaay yow fii. waaw may jaay. Ngom mbaa loolu nga wax ni mën nga ko assuré. nijaay man mën naa ko de ak saa bëkkanu doom nijaay. xam nga man naka jekk bëgg naa ko boo bàyyi fi ndax léeg-léeg ma am sama benn géer gu ma bëgg a seet ci koor geeg yooyu. waaw mais yow laa xam ni est-ce que di nga ko defee noonu nga ko waxee noonu. nijaay noonu laa koy defee yow di nga kontaan yow demal kër nga bàyyi man bii nii ma jaay demal. Ngom. waaw damay nit ñu baax dañ fi ñëw te bëgguma kenn di kalaame kenn. non nijaay li sa xel daal fu mu toll nii du ma kalaame kenn du la kalaame man du ma def si kenn kalaame kenn du la kalaame dégg nga. waaw léegi leer na nañ. leer na bu yàgg. waaw dama kër ga nga sëmbee ko surtout. nijaay maa bañ mun naa si ñëw. xam nga dama nga kër ga. mun naa si ñëw. yow lii orchestre la kenn du si wekk ay veste gi. luy orchestre. nijaay yow ni nga géwale. waaw demal. man dama de. waaw yóbbul say bagage ci kër ga. nijaay dama moom dëgg fa yàlla man fii laa toog. waaw léegi man damaa waroon a génn sax sànq ba tey amoo ko fi bàyyi. toogal xaar moom ba yóbbaale sa bagage. parce que bu fi yàq dara nag. waaw demal. ku fi ñëw waxal ak moom si ça va vivre. donc ne ko koy seet fu mën a yaay jaar affaire ngéwél sax yu doome say jabaatu géwél nga. waaw. ay ñëw ma ko seet. ça va vivre. non waxu géwél dafa am. waaw ci loolu nekk mais cim mais ci man yaay dafa génn rek. yooyu bu fi jaar bàyyi sa affaire kii ngay def nii. ci place géwél la. waaw nijaay ok. xam nga li ma wax waxal loolu père mais cim ne mën naa la sama yaay dafa génn rek. nga tax nga déglu cim mën naa la sama nijaay dafa génn sax. baax na maa ngi dem te ñëw. waaw am. nijaay bul yàgg de. bu yàq kenn dëgg kenn. waaw. gaay. laay man saa yow xool ko place bi mais xoolal tilim na place bi moom moo tilim si boppam xoolal place bi sama nijaay damaa jaaxal waaye yow. Kamu dem ci
ma ay da ay mbalit rek xam nga yaa dama jaaxal ay mbalit rek la moom la fi ñor baax na fa la mbalit nekkee ana mbalit bi waaw ça va yaa ngi jàng fii nga dëkk waaw xam nga fii fan yii kapie mbalit booy man foofu xam nga fa am xala boo demee nga sànni moom ku baax a artiste Bamba dikk naa yow da ngay noo tey nag wax dëgg fa yàlla man koor gi moom lu ko continué ma koor gi dama ko continué xaaral ma xel li ka fay naan tëj lii foo salaamaaleykum kon daal fii koor amu fii moom koor amu fi xanaa naa def sëñ bi ana buur buur new fi buur fan la dem yow lay waxal buur fan la dem buur ne ko fi waaye yow lan la kon yaa ngaa génn waa buur new fi doone ma buur new fi waaye loo may tàccoo buur a ko def moom mi la wàcc si palaasam bii buur moom xam lu boppam de genre yu mel ni moom waru leen sa wàcc si palaas bi ndax dañ koy yàqal ay nitam yàqal ko ay client wam waaye buur bu laay xaar fi ba mu ñëw fekk ma fa ndax yow li ma dégg buur sax duma la ko laaj ndax su ma la ko laajee doo ma ko jox xam anda ko daal nekku fi bu sax waxal xanaa nga nekku fi waa dina ñëw dina ma fi fekk bi laa koy xaar ba mu ñëw yow asalaam buur moom dinaa ko xaar ba mu ñëw waaleykum salaam waaw xam nga buur da dafay ça va maa ngi jàmm ba maa ngi si jàmm yow gis nga buur genre yi waroo leen wàcc sa place yëpp nga teg ko nii yow lii xanaa gis nga la xanaa gis nga la xanaa gis nga la ma la jox ci sa kel bu ma kaa doon ni yaay sa kel bu ma kaa doon barki sëñ Tuuba ni yaay yow man duma sa morom dama ne nga sëgg xool ma soxna Maguette defoon naa man ma ko jëm lay wax ne xanaa kii sëgal yow buur xanaa kii fan la jógee yow buur kii ko yara sa jarbaat bi dafa réew dafa réew sa jarbaat bi xamul boppam de yow ngom xam nga ni joxoo ba cër en tant que sa njëg nga naan kii sax bu doon sama gëlal ni nga koy waxee xool man loolu yëpp indi ko fi li nga genre yi boo leen di wàcc sa place bi di nga yàq say nit yàq say client xam nga lan laa bëgg jox ma sama mbuus man ma dem ndax man fii xajuma fi jox ma sama mbuus ma dem nga genre yi loolu rek kay jarul waaye jox ma sama mbuus daal ma la dénk ko damay dem mbuus maa ngi fii xelul yow bii bëccëg bi weeru koor nga seesi ay far la loolu ni yaay su ma demee la la ko buur kii naa ko tuba de ngom baax na ngom yow nag boo moytul balaa ñuy wax alaaw balaa ko sumpati ngi ci dëkk ba nga nekk sump biir ba dëkk ba waa sump amul dëkk ba amul dara ni yaay ana mbuus bi ma tegoon fii mbuus wala mbalit bi waaw mbalit fexe naa ko benn xale moo romb ma ñëw mu sànni ko fii daa bëriwul mbalit mbuus mi am téléphone beeg portable bi sama jigéen bi dégg ma nga ni ma yaa ma xamal ni loolu mbalit la xam nga li ma doon wax ak nii mbalit sama mbuus la def mbalit léegi nga xam ne ne sa mbuus bi dafa nang buur du ma def nang dama génn sama mbuus léegi sama mbuus nag génn nu mu gën a gaawee parce que dama ko soxla bàyyi place nga wax ma ana mbuus bi kii nag wax ak moom dafa jot yow buur yow rek la woo kii de ngom yaay wuy ma yaay kii may wax tamit yow comme ñeme nga sàcc mbuus jam yow comme ñëw góor gi sax du ma fii ne ay problème nii léegi kii sama fii la ñëw mu ne ala buur moo naa ma wut ma ne ko nekku fi mu taxaw naa ay damay doon man de man sama kaw gi fi ma jëm ngom yow kañ nga ñëw kañ nga yegg si ak kañ nga commencé yii ni yaay wala damaa ñëw fii ba ngeen mbalit ma génne ko sànni ko aywa ni yaay yow man maa la wax nga sànni mbalit yow fekkoo ma bale ba pare ni yaay
tey bis ni ko tey man maay buur bis ni ko tey man maay buur man bii maay buur bis ni ko tey bis ni ko tey man maay buur li fi amoon amatu fi tey amatu fi li fi amoon amatu fi yaay buur bi léegi waaw man maay buur fii léegi nit ñi man dinañ ko jox cër jox ma cër wala sinon ma lekk seen fan ñoom ñëpp